asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi suivre la chaîne des valeurs di Mourchid TV dal leen ak jàmm yow mi nga xam ni itam da nga may bàyyi xel bu baax a baax ci Ken Bougoul TV foo mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay ñaari loxo ñëwaat nañu beneen yoon ngir saafara bépp jàngoro bu nga xam ni dafay gàllankoor sunu askan loolee yombul waaye xam ngeen ni Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum tax na ñu xam ni loolee mën na ne ndax lu ne fàngkat dee su ko jeex kon nag tey fas nañu yéene waxtaan ci tawat yi waxtaan ci gàncax yi waxtaan ci actualité ak yeneen i mbir yu nga xam ni Ken Bougoul fas na ko yéene leeral tey waaye laata ñu ciy xuus sëriñ bi dama lay nuyu nga nuyoog askan wi. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonuk jàmm ci kàttanuk suma borom jërëjëf yow itam ñu ngi lay ñaanal ngoonuk jàmm. waaye sëriñ bi bëgg naa nga defati beneen leeral ci wàllu sarax ndax dafa bari ay question yu ñu may laaj man te mënuma ci tontu nag ñu ci bari li leen jaaxal mooy Ken Bougoul bu la waxee sarax bi nga war a génne boo ko génnee rek situation bi nga nekkoon dafay commencer di décanté wu. bari na sax ñu yaakaar ni paj mi ci sarax bi la yam ndax garab yi nga leen di jox sax du yegg seegum ci ñoom waaye dañuy am woyof toll ci seen yaram wala ci seen jafe-jafe yi ñu amoon sëriñ bi sarax moo foore noonu wala dafa am yeneen i secret yu ci laxasu. waaw mais xam nga àdduna ñaara fi nekk moo di baatu def ak dindi boo xoolee faj li muy rëy rëy lépp ñaari baat yi rek ñoo ci nekk mooy def ñu gis lu tëx nga dindi ñu gis ñaari boo ko xasee ndar képp soxlaatoo leneen yàlla dafay dogal nag damay dégg sama benn mbokk bu baax mu ne man li ma jaaxal mooy Mara dafa mel ni ñin téye ci prison yi wala ñu am jafe-jafe ci wàllu sëy mooy seen pouvoir ma ne ko yàlla rek moo yor pouvoir waaye bëri na malade yoo xam ne sax dana ñëw jouru consultation parfois sax du ma àgg yow ci ñaari sarax benn sarax dong laa lay jox del bi dëgg sama tànk yàlla leeral lépp parce que waxoon naa la fi ne di nga sarax yu bari ki nga koy jox sax du ko mën a jàpp kii bind day mujj a sonn te bu données di changé doo yëg li xew te kon bi am important mooy jox ko bi farata bee si yow nga tëgg sa tànk bu rupture ci am rek ñu jox la compte rendu mais parfois nit ñëw jàkkaarloog man bu ñibbee sax ne la doomu la nga jënd garab parce que doy na sëkk moo tax même boo xoolee am na ci ginnaaw nangootuma woon a recevoir ak dama mujjoon bàyyi ak recevoir bi ak yenn éléments yi def naa fi yaakaar naa ci mois de août bi xaw ma benn 15 jours yoo xam ne dama dellu ginnaaw bàyyi jour consultation yi da ngay ñëw dajanteeg malade ñu bind kayit indi ma consulter leen jox la contrat ñu dem yóbbu la ko ma gis ne malade dañu bëgg di ñaxtu li tax ma ko doon def mooy ñi ma fi bàyyi laa bëggoon woon ne mbir yi nekkul ci seen loxo su ma defee absent lépp taxaw mais su ma ñëwee teg ndawal fépp ma wan leen semaine boobu gis ne ñoom dimanche bi njëkk bi seen taux bi dafa dem wàcc ba dem 72 personnes ñu demaat deuxième dimanche ma xool seen taux bi dem ba 92 te diaspora bi ñëwagul ma ne leen liggéeyu leen ma ñëw installé waat mbir yi bi dimanche bi ñëwee ma jox leen seen taux ñu dem 130 et quelques membres ma dem ci diaspora bi jël 72 et quelques parce que semaine bu nekk 200 et quelques malades laay livré ci seen bopp parce que Cheikh Al Khalifa billaahi la ilaha illa hu 200 et quelques bopp dana leen faxas te su ma paree ma mel ni ko fajut ñëguma sax ndax faj am na mais nag su ma xasee sol capuchon bi mu xamatuma jaañ la joor moom résultat yi juddu rek moo tax li ma mag di wax ne ma am na lu jar a sant yàlla ndax penc ci ndakaaru bi wala penc ci àdduna bi bu dee ay at yaa ki fi gën a néew waaye fajkat ëpp na fi mbooloo ma ne ko du ci man yor gi sama sang di téye sama loxo yi ki ma amul ku dul moom muy Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha defal ma allahumma
ak ajjuma ji ma borom bàmmeel bi di jox wenn ndeyjooram defal ma ajjaahu allahumma ñaari yàlla mënu koo niiral mukk moo tax lu ma teg loxo moo gën lu ma tegul loxo moo tax lu ma nit di mere te bu ma mere mereel yàlla sama borom faj bi moom buur laa ciy nekk ba bultu bay fay yàllaa ko dogal ndax benn mbokk boo xam ne njabootu jàmbur la munuma damay gis benn mbokk boo xam ne daal dafay nekk ci benn site internet parfois dalay daal di la classe rek wala di la garwaale parce que xam nga gentleman mooy lan muy góor moo xam ne ki toll ci comédie da nga koy bàyyi muy comédie rek waaye kenn bëggul moom mboolaa maa nga yokk villa yaa ngi yokk voiture yaa ngi yokk résultat yaa ngi yokk te laatewul teg ci te laatewul teg ci fii lay teg ci tànk mbër mu ngeen ngemb ba ñëw ma ñef ko mu wàccaat maa lay wax lii barke Seexal Xalifa mbër mu ngeen ngemb ba mu taxaw ci 24 heures laa koy sulaat mu telluwaat maa leen gën a jàng lu baax gën a jàng lu bon mais du ma xeex saraxu kañ rek laa leen génneel départ carte yëpp seen kaw waaw say Fatim yi bokkul de am na lu jar a sant yàlla de say Fatim yi bokkul de say Fatim yi bokkul de mooy li leen mbokk bi wax ne leen du kenn duggul ngeen noonu déedéet Serigne Moustapha ngeen yéenewul ndam wax ci loolu la de ñoom du man lañ noonu mais ku ci sañoon ku ne ma sukk sa keppaaru kilifa ay wax dafay leer ku ci sañoon ku ne ma sukk sa keppaaru kilifa yàlla dafa dogal numéro 1 bi benn la te alalu Serigne Moustapha la te dama voté ba noppi waaye nag ku ci mer kalaami rek yàlla suñu borom wa umli lahum inna kaydi matin te insha allahu rabbi fa sa yakfikum allahu wa samiul alim tallaahi laqad aatarak law alayna bi du dog mukk xanaa bàmmeel te du léegi xam nga comédie baaxut te nit da ngay xam sa bopp nga booy ànd ak góor ci teraanga ba ànd jeex da ngay gëm sa borom nga làmbi leneen ànd góor noonu la ak ànd nawle parce que wërsëg kenn du ko ñedd moo tax message bi may joxe ñoom sëriñ si ñoo ko moom gëm leen seen bopp ngeen dem ubbi seen compte bopp liggéey seen liggéeyu bopp mais nit du bootu ci ginnaaw nit rek di daw safa ak marwa ba kañ il faut ngeen am référence am ngëm-ngëm dëggal seen bopp mais kenn bëggul TV dafa juddu bootu woon ci beneen seen di liggéey jékki-jékki xam ne li maam Cheikh Ahmed Tidiane waxoon ku dul toppandoo da ngay njëkke te ki ma yar yarut góor suñ koy jàpp otage jamais ki ma yar yarut nit kuy dunguru kum yar ku ne ko am jom nga kum yar ku ne ko am principe nga kum yar ku ne ko am looy jomb nga te du yar bu xat walaay du yar bu xat kon xam li yëpp moo waraloon ñu juddul kenn dugul TV xale bi yu rek màgg ay bu la daan sarax xànjar ba joteloo xànjar ke muñal nga xam ne sa wërsëg moo jeex foofu nga làmbi leneen mais gaar waale comédie loolu jigéen ñee ko moom sa jigéen sa defatuñ ko léegi nda dépensé nañ ko góor da ngay nekk gentleman dëgër gëm sa bopp mel ni kenn bëggul xam nga ku samp xool daara ji xam ne yoruma mer gàddu yow koy defal publicité ñaari at ak lu teg te buy génn luy taxi nga koy déyante kenn bëggul mag non il faut dire la vérité quand même koy defal nit publicité nga ne 2 ans ñaari at te buy génn luy taxi moo tax li mag bi waxoon ne di nga nit dina la may nit dina la écarté def 2 mois 3 mois fekk màgg na ci diggante lu bëri loo xamul te temps bi may daw dafa bari loolu sëriñ chauffeur bii laa dégg bërki dee mu wax ma ko mu ma Mara 2021 bi fin bi li nga ci daw bari na lool donc dafa am ñu taxawoon wax kàddu ñëpp di leen dégg man du ma fen billaahi la si laa ilaaha illallaa bu ma naree fen sama àdduna yàlla bu bétteeg boobu yenn du ma fen góor du ma wor suma borom du ma wor nit man noonu la ma yàlla bindee ñoom ñoo taxaw wax ñëpp di dégg de danañ fay kenn bëggul bu sëriñ Moustapha Sy danañ fexe ba population bi weddi ko mais mbooloo maa ngi gën a bëri rek boo bàmmeel bi da daan fanaan tarbi yu sang dëkk ci hasbiyallahu ba yàlla tey xëy jox ko ki ñu suma di daal man dëkkuma ci location
moo tax Sénégalais laay jox message boobu dem leen ngeen xool ñoom seen dëkkuwaay yi wala ngeen def seen carte ngeen def reportage xam nga ne man xam naa ko dem leen seen carte yi ngeen xool fan dëkk ngeen xool fi kenn bëggul dëkk man bi nga defee reportage ci population carte bi lu la wax bu na fulu ndax nëbbutuwuñu jaayuñu bàkkuñu kenn bëggul la ñu gëm ndax kenn bëggul moo wax ne moom Serigne Moustapha la gëm bu dul Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Croix ñoom ñu wax la ne kenn bëggul la ñu gëm kenn mënul fexe ba nit ñi du ma ne ci xol yi parce que man maladie sax amatuma ay malade ay sopp rek la am far lu ne la ñuy daj ngir gis ma ñàkk maa gis téléphone wala ñàkk maa jot man laajte wu ma sëriñ bi nee la ñi may fay sax ay millions dañuy daw Safa ak Marwa sama ginnaaw barke Cheikh al Khalifa barke Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy moo wax loolu bu bëggul wax waay yàlla bi ma bindee xam na ne barke Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy bi ma gëjee siifur seen compte ba dara ak léegi ëpp na 9 mois man du ma fen gor barke Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di nga information xam nga fa laa koy jëlee sama bi yenn client yi nekk Suisse parfois ñooy jël audio yi rek yónnee ma ko sama WhatsApp ndax dañu yor sama WhatsApp personnel su bëri yooyu bëree ma ne ko waa sëriñ bi bind message lu xewati pour ma déglu lii rek boo amee temps yàlla tax parfois dana fa bàyyi ay 5 audio 6 audio du ma ko déglu ndax man awma temps bi yow su dul moom sax di ma jot yenn information yi jaru ko quoi nit day xam boppam. nit day xam boppam te itam am na lu nga xam ni sawar làmmiñ jaru ko xamal ni itam kuy opposé da ngay opposé ku la tal ki nga xam ni yaakaar yu bare bari dafa daje ci moom ba tax na ay bés yu nekk ñi muy saafara seeni jàngoro lu mu gàtt-gàtt dina ëpp 200 doomu aadama ci ay góor ak jigéen ay mag ak i ndaw xam nga ni kii talu la ki nga xam ni àdduna bi moo ko soxla xoolal fii ci Sénégal rek Ndakaaru ak li ko wër Thiès Louga Ndar Fatick Kaolack Ziguinchor ak Tamba ak yeneen i gox yu gën a sori fu ne ci Sénégal nit dana fa bawoo ngir fekk si ko fii ci tableau Tivaouane xam nga ni kii talu la xoolal ma diaspora bi moom lu ni kundung ñu ni kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy demal France Espagne Suisse Belgique ba États-Unis ñépp ni siiw ngir jot fa moom kon xam nga ni kii daal talu la ki nga xam ni itam jabootam yi ne fa moom di ko jàppale ci liggéey bi sax waxtu wu ne mi ngi xool ndaka lay def ba seen liggéey gën a ñoŋ gën a jàppandi xoolal ay oto ay scooter lu ci ne la yëkkati jox leen ngir gën a mën a yombal seen déplacement kon xam nga ni daal lii yépp ci kenn xam nga ni kon talu la kon daal ki ngay liggéeyal ba sa wërsëg jeex fa moom li gën mooy nga seeti feneen fu sa wërsëg ne te ba ko ki war fasu gattax nag buy diiranteeg mbagg ka na ca roppalaan ya booba xamul boppam jërëjëf kon nag sëriñ bi ma ñëwaat ci gàncax gi kon nag sëriñ bi leeral yi nga def am na solo ndax itam ñi la sopp dafa laaj léeg-léeg nga defal leen yenn leeral yi ngir defal seen xel ak seen xalaat kon nag ñu ñëw ci gàncax yi dafa am ay produits yu nga xam ne da nga ko composé sa bopp def ci ay gàncax yu wuute te benn bu ci nekk rek njariñam ëpp na produit bi ma tiim sëriñ bi mi ngi tudd lu jot yomb moom dong xam naa ni buñ ci doon def fukki émission yi du tax mu jeex lan nga ñu mën a wax ci ay njariñam. waaw lu jot yomb lu jot yomb baat la te mooy yàlla xamut lu war lu jot mu def garab la boo xam ne li ko tax a jóg jabet rek moo ko tax a jóg waaw mais ndax jabet kese la waaw wala déet c'est très important dama fi am benn mag bu jugee yéen munuma 2004 ba tey jabet ak may bëgg a rey ndax bu sangat laa ko defal intervention pare na ko dama nga defi consultation boo pare mu dellu ñëw ne ma man de dafa am lu ma jaaxal ma ne lu xew mu ma mbokk yi dañ ma wax ne ma gisuntul ci man suukar bu may gaañ ma ne ko jabet du rey cancer du rey hépatique du rey yàlla mooy rey ma ne ko feebar yi nga gis yëpp ñu naan dafay faat duñ faat lépp ci kaw bi isnillah bu yàlla joxewul ndigal du rey ndax feebar ak bakkan dañu wute lool waaye ki yàlla rus bu tibbee doomu taal jox la tax yàlla sàkk tax
ma ne ko waaye ndam bi du kenn bëggul ci yàlla suma borom la. ma xalaat composé jël kànja def ci benn temps bu diire jël xobu ngooñ be ngollam bi gën ci temps bu diire di leen recherche ak yeneen sàngam ak sàngam ak sàngam ba ci doomu naajo bi génne beref bi jógee ci xaal def ci ay gëstu ba ñoom lañ xëy composé garab bii. xobu kànja moo ko composé doomu kànja saab-saab ak xobu ngolleñ ak xobu ngooñ ak nombre bi ngay boole tamit ci fasa yakfikum wallahu huwa samiul alim. mu tax lu mu fekk ci yaram bi isnillah sàkk pexe ndax man faj tollu naa ci foo xam ne li may saf sëriñ bi bëritul ndax dama ne woon ngéej li ma yor ci ay kaa sax rek la leen parfois ma tooñ jabañ leen xam nu ma war a defam xëy rek tëj kër gi génn dem ndax dama sonn ci kaa yi waaye su ma xam ne kon lambay ñaaw moo tax moom lu jot yomb ci jabet lay dox waaye du nit ki dafay ñëw rek dama am jabet ma jox la garab man du ma doxee noonu de da ngay dem dagg ticket consultation ma vérifier ba pare ba xam li am ak li ma gis ñoo bokk waaw wala déet li am ak li ma gis ñoo bokk waaw wala déet ndax man bépp garab bu may jox nit même bu doon sax garabu saan dinaa ko seet ba noppi ndax li tax ma ne la garab du fen garab bu dafa am saraxam par exemple tey garab yi nga xam ne ñoom ngay jëfandikoo wàllu jabet soo koy jëndi dafa am bés dafa am waxtu dafa am heure ñoom ñii yëpp boo leen jëndi tiir nga leen jëndi jee maa la wax li te xamu ne tiir bi nit ñi jëfandikoo ci lekk yi nii moo gën a gaaw ci samp gudd fan li ma wax du dañ wax xel sa kër ba mu xóot rek nga jóor sa loxo ba mu toll fii nga def sàngam ak sàngam ak sàngam tibb dugub sànni ci biir pax mi tibb ceeb sànni ci li nga yekk yëpp boo paree rocc ci cunxur génn fas jàkkeer bi nag mooy bi gën sànni ci biir bàyyi ba suuf sedd nga lal sijaada def lim sàngam ak sàngam ak sàngam pare suural pax mi boo xëy ñu defal la saraxu sombi bu weex tar nga taaj ko ci kawam lekk ba suuf raxas dab bi xëpp ci kawam da nga fekk at yu bari du xalima yu ñàkk fayda yi moo lay fay wala waxkat yi di mel ni la may ba ñu tudd ñoo lay fay ñoom ñëpp xàññeer lañ encaissé moo tax kenn xàmmeetu lu ñu nuru te benn message lañ am benn début lañ am mooy fan lañu jaar ba sàkkal pexe kenn bëggul arme du ko rey xalima du ko faat wax ji ñaaw du ko faat ndax ki ko nàmpal moo tax waaye borom xol yu sell yëpp xam na maay kan ñaata enveloppe laa fi jot ci ay góor ñiy demandé ci ay village dañu bëgg courant dañu bëgg ndox xaw ma nuñ toll ci am ma ne mais sëriñ bi man yoroo pousse présidentielle de mais buñ demee ba toll ci àdduna man sama début dama lay wax du ma fajkat missionnaire laa ci mission wu jàmbur laa nekk te mission bi ma nekk ki ma amul ku dul moom ndax ma ci ñaanal ajjumay teewal ba ñëpp ko fekkee lu mu wax dëgg yàlla li muy def yëpp mu di ko def ku ko wax mu ne la pour Serigne Moustapha ma defa ni nag tuutiwul yàlla na ko ci yàlla jàppale te yàlla ubbil ko buntu barke. waaw mais buntu barke bi golo yi dañ ko mën a yàq way cey Fatim yi bokkul way cey Fatim yi bokkul mbokk yi njaboot bu ne ak foo mën a bokk ñaan nga yàlla am bëccëg bu ni mel sa kilifa sa soppe ki nga amul ku dul moom bëccëg ci teewaayu junniy doomu aadama mu sant la ñaanal la ci seen kanam loolee rëy na lool te des na sa waajur nga tarbiyu ko ba mu am mbégte ak ñeewante ci yow ba tax moom itam di borom bàmmeel bi ñaanal la ñaanu xol loolu doyul sëriñ bi sa takkusaan yi nga xam ni kenn mënee su ko lim ndax takku ci teewaayu ay junni doomu aadama ku ci ne ci ñoom ñaanal la ci làmmiñam ñaanal la itam ci xolam te xam ngeen ni ñaan yi yépp yàlla du ko delloo kon nag population bi li ma leen di wax mooy à vous de juger yéenay àtte jërëjëf sëriñ bi ma ñëwaat ci beneen produit bu nga xam ni maa ngi ko tiim nii mu tudd bés du ñàkk moom itam li nga dëxañ ci biir dafa mel ni am na solo lool lan nga ñu ci mën a indil ci ay leeral. waa bés du ñàkk garab bu doy waar la
waaye li ëpp ci li muy liggéey lépp wàllu cancer da cee bokk. cancer rek a tax a jóg ak bépp feebaru xol wala feebaru foie même bu dee sax lekk bu lewut moo xam nopp wala leneen fu nga fekk bés du ñàkk. moo tax moom warul jóg ci kër ndax bu cas urgence di am mënoo jot kenn bëggul ndax léegi jot ma yóbbatul message bi ngay bàyyi mën ngaa def 24 heures am tontu mais du ci man temps bi moom mu ko mayut sëriñ bi yàlla xam ne waxtu dafa xat ci man. jigéen soo laajee njaboot yi fanaan ci guddi dimanche yi fay fanaan dimanche dinaa circuler ba il est parce que 4 heures et quelques du ma tëddeegu wala xëy commencé waat 7 heures jëmaat 19 heures ah su ko jaru ko lu ko jar rek ko jar ndax nee na faj da ngaa war a tedd fii tedd fële mais li ma sowee ci ay bakkan bu ma ko yàlla fayee doy na sëkk kenn xamul nu mu toll. moo tax bés du ñàkk bi dafay dox ci wàllu cancer ci bépp feebaru xol wala bépp métit boo xam ne dafa nekk ci biir yaram te nga génn. bu dee coroxaan ma nga ca biir bu dee asma ma nga ca biir bu dee cancer ma nga ci biir mais bu ci nekk bokkut ak moromam ni mu koy traité ak ni mu koy jëfandikoo duñ bokk mais li nga composé ci garab yëpp moom weesul ñaari garab ngeer was-wasoor jeex na mooy bés du ñàkk moo tax ñaari baat la am bés du ñàkk def ak dindi point burul moom croix ngeer ak was-wasoor taaw ak tofo jeex na ku ne am nga seexam tey Fatim bokkul sëriñ bi ci Fatim yi bokkul jërëjëf sëriñ bi yegsi nañu sax fi nga xam ni foofee la ñuy bëgg a yëkkatee jotaay bi waaye rek bëgg naa nga defal ma benn leeral ci ñi nga xam ni dañuy ñëw fii ci daara ji te am ci ñu nga xam ni dañuy jël ay carton jaune rawatina sunu mbokk jigéen ñi am na ci sax ñu nga xam ni feneen fu ñu mën a dem dañ leen di yëkkati ca kaw a kaw waaye yow bu ñu ñëwee fii bu ñu nanguwul tegu ci yoon wi da nga leen di jox carton jaune lu waral léeg-léeg ngay dàq ñu mel noonu. waaw xam nga man moom ku ne xam na ne principe bi ma indi woon ci faj ba tey moom laa faj ma tuut ñaari fan yaakaar naa benn njaboot rek wax na ma ne rang ba agsi ne ma diw sàngam kat ñëw na te sama goro la de indil ma kayit ma ne ko lu tax nga may jox kayit bi mënu ma noo sa goro la mooy papaay diw ma ne ko ndax dafa gën ñu fi nekk ne ko na dem ca rang ba samay wax ay sama goro la illaahi la si laa ilaaha na dem ci rang bi rang ba ñëw yéeg ci kaw ma ne ko ci suuf mu sukk groupe ci suuf te man sëriñ samay principe la tudd bu ma xasee sol capuchon bii xàmmetuma njabootu maam Seexul Xadim xàmmetuma njabootu Seex Seydina Abdou Moustapha Sy ñi bokk xaadam ak xabaar ak ñoo ma ñor moo tax ma waxoon leen ne bu may nit ñëw di ma jaay grande dame dama lay dàq ci biti tey laa gën a dàq parce que bi may aj carton jaune yi gàmmu laa jublu woon mais bu gàmmu nga jeexee damay démarrer sama programme boo may ñëw adab rek nga may jaay ma sàkk pexe boo may ñëwoon man may diw sàngam laa sant ak man je m'en fous ci yooyu dama dox ci yooyu ah kooku yemul ko sa biir kër moo tax fii boo fi ñëw bañ na lay wax règlement yi fi nekk mooy boo doxaat dugg ci biir néeg bi bu la sëriñ bi jox compte rendu du néew du bëri mais déglu lim lay wax parce que mooy sa njariñ boo may jaay détail wala commentaire parce que mënu maa def jat ñuy wax ak man di wax ak man nga bëgg a commentaire seen côté ñaari fax muy mënuñu bokk dama la jox sa këyit na la dama nga toog ba nga mën maa déglu soo demee def 10 minutes am nga droit ñëwaat bu dee rek ñu tàmbur système bi parfois nga ñëw ma jox la carton jaune nga génn taxaw ci biti gars yi fàtte la parfois nit envoyé message vocal ci wat bu dee ñu ci diaspora yi ma gis message nga envoyé lu ëpp 4-5 vocal ma boole ko numéro de fat du ma ko sax nit bërki dem daal na ma sama benn waajur bu baax maa ngi koy jégalu nag bu baax ndeysaan sama soppe la benn numéro buy envoyé vocal yu bari rek di sant ak ñaan rek ak manifester cofeel ma ne bañ ñaa ko ba ñiy manifester cofeel yi da leen utal groupe WhatsApp pour ngeen manifester ko mais téléphone yi pour liggéey la mais boo ci bàyyi 5 vocal fu ma jëm ñaari vocal sax mënu ma ko lire
parce que du ci man jot gi moomu ko mayut moo tax yow mi ne ci diaspora bi soo amee lu la ñor di gën a yomb ci yow mooy nga yónni ndaw kenn duggul ay këram tablette waawoon la daaram tablette waawoon la yorul mer gàddu njabootu Cheikh Seydou Mahamadou Moustapha la quartier bi ay kër laa fi am ay warwaay laa fi am 24/24 taxuuma man dewuma lundi ma dem consulté ba def sàngam mardi ma dem benn table quartier la am poste Thiaroye tablette waawoon business uma avant faj daa fekk ma tedd ala ku taxaw 2013 rang la fii foire CICES international bi lu tollu 6 stand ah bu si nekk la fa nekk bëggul 7 millions 2013 ak ñaata at la ak léegi waaye yéen sàkk leen pexe waay bu ngeen banqué ñëw ma sarax leen teraanga rek laay def te teraanga laa xam moo gën wax ju ñaaw ji soo banqué ñëwal ma teral la xam nga ma xam naa la ah nee na fii ku ma noonu la sa ndey baaxut te man lu ma nit di wutal noonu doy li ci xool yi xam naa ko yàlla xamal na ma ko. jërëjëf li ci xol yi yàlla xamal na la ko kon nag sëriñ bi balaa ñuy jeexal rek faaw ñu jël tuuti ci actualité diggoon nañu leen ko ci suñu émission bi ñu weesu. sëriñ bi réew mi fi mu nekk nii dafa am ay lakk yuy metti yu nga xam ni dafay sonal askan wi ci marché yi gis nañu port autonome bu Dakar jamono yi ci ginnaaw doon na lakk gu metti am na sax benn bërëb ci sunu bërëb yi nga xam ni pétrole dafa feeñ muy Gajaga moom itam doon na lakk gu yàgg te metti sëriñ bi lakk yu bari yooyu ndax dara raxu ci. ak kër yi dul àgg yi waaw xam nga alal bu lewut mën na jur lu ne te réew mi ñu baal ma ci kàddu gi façon bi ñu utee alal bi ci lew bareetul te alal bu lewut mën na jur lu ne te balaa baaxut moo tax parfois sax nit yor alal natt war a wàcc sa kaw yàlla wàcc ko sa kaw alal nga dégg mag ñi naan yàlla yóbbu sa ay fekk li waroon wàcc sa kaw la yow moo wàcc ci kaw mala bi kon nag ñu mu daal seen kaw yàlla may na xolu muñ waaye ñu bàyyi xel ne uteem alal utin bu lew baax na ci xaayan ko dégg séeréer rek. jërëjëf kon nag leeral yi am na solo waaye ñu ñëw ci beneen bu nga xam ni dafa sax yóbbee askan wi ak njàqare muy sunu mbokk étudiante bi nga xam ni mi ngi bitim réew te ay bés a ngi nii kenn xamul fu ko jant bi tiim te mooy sunu mbokk Diary Sow ndax yaa ngi koy suivre. waaw moom day xam nga bu ne ndaw réer la te mu bokk ci sa réew di ndaw comme yow da nga koy ñeewantal ndax loolu métti bu dee daa fekk dalul sa kaw waaye bu dalul sa kaw mu métti kon nag yàlla nit te autorité yi fa jàpp ñu def ci ay gëstu rek def ci bu baax yàlla sàkk pexe ndax yàlla mën na lu ne te moom it fa mu nekk yàlla génn ko ci xat-xat yi ba ay mbokk mën ko récupéré waat gis ko te nag vert zone rouge bi moom ñëpp ko bokk voilà moo tax lu ci waaye laal rek dañuy yëg te doom pat ci sot la bokk kon nag yàlla nit. jërëjëf kon nag émission bi jeex na sëriñ bi lan ngay tàggoog askan wi. waaw xanaa bàkk tey sargal rek ci ma amul ko dul moom mu di Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha te dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko yéene wa ma salik ala bi xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. sant bu baax kenn buggul bu sëriñ Moustapha waaw waaye fekk na Matar Ndiaye wax na ma ay xeeti taxawaayam yépp li mu ciy def yépp ci Mourchid TV ak ci niveau daayira bi wa tabarakallahu li muy def yépp mu di ko def ku ko wax mu ne la pour Serigne Moustapha nga defa ni nag tuutiwul yàlla na ko ci yàlla jàppale te yàlla ubbil ko buntu barke mook ñi mu ko seqal ñépp sabablu leen